asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nuy seetaan di seetaan Darmanko TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey nag ñu ñëwaat ci yéen ci beneen système comme ni leen ko daan waxe rek muy système bu ñëw rek ñu andi ci ay leeral. système bii nag di Spid mel na ne andi woon nañ ci ay leeral ay jamono defoon ci sax benn vidéo mais dafa mel ne niñ koy utiliser dafa des a leer ci ñu bari maanaam vidéo bi ñu defoon dañ ko defoon rek pour nun koy créer ak ku ci bëgg am noo koy amee te nag ñu ñëwaat ak yéen ci wax leen lan mooy Spid ak lan lay signifier ak it maanaam lan lay jariñ ak nun koy installer ak it boo ko amee ba pare nan nga koy mën a utiliser. comme niñ ko waxee système nag maanaam Spid nag comme liñ leen ko waxoon mooy sistema pubblico di identità digitale mooy système bi nga xam ne si maanaam dafa boole site online yëpp maanaam muy benn clé boo xam ne site yëpp da koy mën a ubbi. loolu nag di lu am solo loo xam ne day noppal ñu baree bare parce que bu njëkk soo masaan dem ci ab site ngir maanaam dugg fa da ngay créer ak compte wala boo nga am seen autorisation pour mën cee dugg. waaye tey nag boo amee Spid bi maanaam bépp site boo dem rek da ngay mën a dugg te doo laaj benn autorisation. kon nag loolu lu am solo la kon ñi ko amagul nañ ko dem wuti tey xam ne lu yomb la da ngay dem poste rek ñu defal la ko. soo ko amee ba pare nag boo demee poste ban defaral la ko ba pare léegi boo ñëwee da ngay ubbi maanaam da ngay télécharger Poste ID bi nag maanaam ñëpp mën nañ ko télécharger. bu fekkee iPhone nga yor da ngay dem App Store nga koy télécharger ban boobaa. bu fekkee Android nga kii App Store bi moo nekk nii su fekkee Android nga yor da ngay dem Play Store yëpp rek boo ci dem da nga koy télécharger gratuit la. soo ko télécharger ba pare nag da ngay maanaam boo ko télécharger ba pare fekk dem nga poste ban defaral la sa yëpp ba nga créé ko pare boo ñëwee da ngay ubbi fii pour mën ci connecté wu da ngay ubbi. su ubbi nii nag léegi adresse email bi nga joxe woon poste ak mot de passe boobu maanaam ngay def fii booba comme exemple ñun ñu def sunu adresse email. ok bi ñu defee suñu adresse email ba pare léegi ñu def suñu mot de passe. ok léegi ñu dugg léegi boo duggee fii nag léegi da lay envoyé pour première fois bi da lay envoyé benn code ci sa numéro téléphone bi nga xam ne moom nga ubbee woon sa Spid. après nga dem ci sa numéro téléphone nga jël code boobu mu la envoyé nga dugal ko fii nga dem xooli ban code la ñu envoyé. ok code bi ñu envoyé mi ngi nii kon ñu dugal ko code bi mi ngi nekk 63 ok léegi code baa ngi nii suñu defee code bi ba pare après dañuy dugg recevoir léegi ok ubbeeku na léegi sa adresse yi léegi ubbeeku na léegi bi ñu ñëwee léegi créé na léegi ubbi na suñ Poste ID waaye nag ba tey des na parce que dañoo connecté wu rek léegi nag ñu dugg ci biir xool leen koy configurer def ok léegi boo ñëwee nag léegi première fois da lay wax nga pour nga dugg intranet app. léegi boo connecté wu ba pare nag boo ubbee rek après lii la lay indi fii nag ñu def fi traitation am luñ fi leeral bu baax a baax gis nga dana la codice Poste ID. codice bi da ngay créer 6 lettres wala 6 numéros yoo xam ne si maanaam da nga koy bàyyi xel wala nga am foo ko bind nga xam ne 6 code maanaam codice Poste ID bi bokkul ak password bi nga xam ne moom ngay duggee ak sa adresse email ci commencement bi boo créer 6 lettres wala 6 numéros da nga koy denc pour maanaam bu fekkee ne enregistré moo pare bu ëllëgee booy dugg ci application bi mën na laa bañ a laaj sa adresse email. mën na laa bañ a laaj sa mot de passe codice Poste ID la lay laaj boobaa nag codice Poste ID bi ngay def codice Poste ID bi maanaam bu fekkee da nga dugg fenn pour nga defaree autorisation ci application bi
codice bii ngay seet. bu boobaa nag codice bii nga créé moom toujours dafa koy laaj lu bare léegi ñu créé suñ codice ID créé da ngay confirmer. ok créé nam suñ poste ID. code bi nag day nëbb toujours ndax secret la. ok rek boobaa ñu ñëw fii ci procédure. ok léegi boo ok na ko activé na ko léegi nañ génnaat nag léegi ubbee ko léegi soo bëggee ubbi application bi poste ID bi léegi da ngay ñëw fi rek internet app boo cliquer nii dafay day ubbee gis nga codice ID boobu ma la doon wax mooy 6 numéro yi wala 6 lettres yooyu moom lay laaj fii pour nga dugg. toujours da la koy laaj lu bari parce que bu nit bëggee dugg sa speed yow yaa koy def autorisation pour mu jàll te autorisation boobu codice ID bi ngay def. codice ID bi toujours ma ne la bokkul ak password bi ngay duggee ak password bi ànd ak adresse email bi. kon boobaa ñu def sun codice ID. ok def nañ suñu codice ID application léegi gis nga dugg nañ ci sunu application poste ID bi nga xam ne mooy speed bi. gis nga da lay daal di génne sa tur ak yëpp wane ak date beeg heure beeg yooyu. léegi sa poste ID ubbeeku na mooy speed bi. léegi exemple suñ demoon léegi bëgg dugg ci benn site comme lu mel ni IMS léegi dañuy génn dem Google. ñëw nañ ci Google léegi exemple nañ dem IMS mooy site IMS moo nekk nii. léegi ñu dugg site IMS bi ñu dem ci home IMS. léegi boo ñëwee fii léegi sa IMS ngi nii mais boo ci bëggee dugg nag léegi da ngay dem fii ñu def ñu dessin lu mel ni nit ki mooy fii nii boo ko cliquer da lay ubbil page bi. léegi page bi nag gis nga mi ngi lay wax boo bëggee dugg ak pin mooy bi IMS daan joxe wala speed wala carte d'identité yooyu boo ci bëgg a dugg rek après waaye comme ñun speed la ñu duggee dañu ñëw fii intercon speed bu ñu defee intercon speed léegi dafay laaj nag suñu speed comme ni ñu ko waxee woon ci vidéo bi ni jàngale speed ne ay sociétés yu bari ñooy defar speed waaye fi mel na ne du ju bari Poste Italiane lañ koy dem comme ñu dem ci bii nii comme idée ñun lan ko am dañ dem fii daal di ubbi idée bi. soo demee fii nag léegi da lay wax ne léegi nga dem ubbi sa adresse ID maanaam nga dem ubbi sa numtul sa ID nga def sa adresse email ak password. waaye fii nag bu fekkee da nga fay ñëw maanaam taayee def sa adresse email bi ak sa password bi da ngay ñëw fii rek fi mu bind accedi più rapidamente fii boo fi cliquer rek ab da lay yóbbu directement gis nga boo ñu cliquer xool gis nga da lay wax ne booy après le link sul poste ID waaw da ngaa bëgg a ubbi page link bi da nga ko bëgg a ubbi directement ci sa poste ID bu ngay def après boo defee après day dem directement sa poste ID maanaam poste ID après day dem directement comme ni ñu ko waxoon gis nga toujours da lay laaj poste ID bi mooy 6 lettres yooyu nga créé woon léegi bu boobaa ñu def sun poste ID. ok léegi gis nga autorisation bi kon Thiès la léegi ok léegi autorisation bi jàll na léegi nag pour ñu continuer ci IMS bi nekkoon te daal demaat ci IMS gis nga fi mu toll nii IMS war na ne autorisation bi jàll na léegi ñu leen def en consent la ni bés bii nii soo bësee nii après day ubbi ne page IMS bi dafay daal di ubbi parce que dafay ubbi jox la sa tur sa sant sa adresse email maanaam sa numéro téléphone. léegi nag boobaa nag yow fii da nga xool fi nga bëgg a dem nag loo bëgg a xool rek ci IMS kenn ku ne ak lam ciy wër maanaam kenn ku ne ak la ko yitteel ci IMS bu boobaa da ngay dem direct foofu gis ubbi foofu bu fekkee ne maanaam
li ngay seet gisoo ko boo ñëwee fii ñetti baar yi ci menu bi boo bëggee gis nga da lay génne bi yëpp maanaam boo bëggee dem ci pensionné wala laboratoire wala yëpp rek loo ci bëgg a xool rek gis nga fii nii boo cliquer ab da la yóbbu fenn directement da ngay fay yóbbu ci kii directement. kon nii la ñuy duggee site IMSI bi ak Spid. léegi nag incha allah danañ ñëwaat ci yeneen yoo xam ne lu ci mel ne IO xam ngeen ne am na application boo xam ne IO la moo xam ne bu am solo it ne lépp fa lay jaar lu ci bëree bëri fa lay jaar bonus yeeg yëpp fa lay jaar waaye boobu danañ ci defaat moom it vidéo spéciale danañ ko defit ci agenzia delle entrate danañ ko def ci maanaam boo bëggee jël soo bëggee prenotare visite online bu mel ne hôpital ak yeneen yëpp yoo xam ne dañ ko indi incha allah waaye ñuy fàttali leen ñëpp nag ne maanaam ñu képp ku déposé woon sa IC nga def ko parce que bonus yu bari ak yeneen yu bari yëpp maanaam IC moo koy joxe. kon xam ngeen ne fi ñu toll ñu ngi toll ci bonus affitto xam nga bonus affitto fii macha allah ñëpp ñu bari ñu ngi koy déposé te it ñu bari mënan ko am kon nañ ci daaj tax waaye yëpp it il faut da ngay defar si IC ba pare. IC bi mën naa dem ba romb 15 000 20 000 nga so de tout tey da nga am ci affitto ci bonus affitto boobu. bonus affitto bi am na ñu ni koy laaj ñu bari maanaam ñu ci bari communes yi nag dafa xaw a wóote am na communes yoo xam ne bu la neexee nga dem ci syndicaliste yi sinon nga dem ci maanaam ñiy defar ay documents ñu defaral la ko waaye dafa am communes yoo xam ne moom da ngay dem directement ci ñoom ñoo lay jox papier yi ngay rempli après da nga koy rempli yóbbuwaat leen ko ci ñoom. waaw loolu it dafa am maanaam ay différence ci communes yi maanaam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax kon xam naa fii dañuy yem ak kii bi ñu lay ñaan yow mi soog a dugg ci canal bi te abonné ko nga abonné ngir bi yeneen vidéo yi bu ñëwee rek nga mën cee jot ni mu gën a gaaw kon ñoo ngi leen di joxaat di ko xam naa ci beneen application bu tudd IO nag moom xam naa ne incha allah vidéo bu gudd la parce que li ci nekk dafa bari te njariñ yi dafa bari incha allah ku nekk war na ko am incha allah ñuy bàyyiwaat xel di ne carte SPC yi bonus carte SPC yi aussi génn na famille bu nekk mën naa am 382,50 €. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax dem demande bi incha allah def demande bi pour mën ci am incha allah ñu bàyyi xelaat ci yëpp incha allah bonus yi bari na dañ ci bàyyi xel jërë ngeen jëf kon xam naa fii dina yemale vidéo bi di leen jox dig daje ci jamono yu néew incha allah jaajëfal ñuy seetaan Darmanko TV ñëpp di la wax ngeen abonné ngir liggéey bi gën a mën a jëm ci kanam tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf